ku ko xaman ci mujj. ña ko xaman ci mujj. ku ko mas a jox sa doom. ku ko mas a jox sa doom. boo demee nga jàngal ko te. te yar ko te liggéeyloo ko. boo demee nga jàngal ko te yar ko te liggéeyloo ko. maa ngi woote loolu nag ci sama daara yi. maa ngi woote loolu nag ci sama daara yi. fi ma sañ ci Xelkom. fi ma sañ ci Xelkom. sëñ Saliou nag bi mu jógee di yar daf koo tënk ci ñeenti mbir muy alxuraan googu sëñ Tuubaa doon yare ak liggéey ak xasida yi ak xam-xam. sëriñ bi moom boo ko xasee jox sa doom rek maanaam sa yoon nekkatu ci dañ ciy génn sa yoon nekkatu ci moo lay dundal moo lay faj say dàll say yére sa mbubb sa paj sa dund sa lépp loxo kenn musu cee nekk. nekkuñu woon ak suñuy waajur waaye tumuraanke moom musuñu ko woon def ci daara ji ndax Serigne Saliou lépp lu ma amoon lu ne ci daara ji la ko noon indi doon nañ ndékki ba suur doon nañ añ ba suur doon nañ reer ba suur amul benn yoon boo xam ne tumuraanke dal nañu fa. Serigne Saliou Mbacké doon yar di tàggat doon tarbiyu di jàngale kooku di borom jamono. en tant que chef en tant que leader adduna nekkoon ci loxoom nit yëpp nekkoon ci loxoom mu amoon kilifteef amoon sañ-sañ amoon mën-mën wante mu jël dooleem yëpp jox ko xale jël ko tuuti tànk kooku xam na ni la transformation du pays ne peut se faire que par le biais de ces enfants là. ñun suñu ndongo yi ñu ngi leen di nafar ci wàllu nasaraan waaye nasaraan joojee daanaka buntu àdduna leen tijjil moom nag mu jël ñaari boole ko muy buntu àdduna ak également mu nekk buntu alaxira. muy jàng bu mat ndax doyul sukkandiku ngir sàmm yaru ndaw ñi Serigne Saliou Mbacké wéy di des royukaay ci sàmm noonay lislaam lii di gëstu buñ leen di indil dara du leen ump ci yarum Serigne Saliou Mbacké.